lii ngeen di gis nii bagage la boo xam ni bu génnoon ci réew mi tey jii sénégalais yëpp nekk nit kooku amul benn werante waaye xoolal rayante gi ni mu bëree xoolal warante gi ni mu bëree xoolal yàqante gi ni mu bëree xoolal doomu aadama yi ni ñu ñàkk fulla kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu waroon a topp ñu nekk ci jàkka yeeg jumaa yi sol ay caaya ki grand mbubb nekk ci télévision bi di lëmbal fu nañu cëppi foofu parce que tey ñu li ñuy def ndax seytaane moo leen dugg amul benn njëriñ dem nañu ba doomu aadama yi bu njëkk boo solee caaya sol sabadoor wala sol caaya sol grand mbubb koo dajal mu jox la ñaari loxo ndax li ko waral mooy day jàpp yow kilifa nga waaye fi mu nekk ni xale yi mujj a ñëw kenn bugg ci caaya kenn bugg ci grand mbubb ndax ñàkk fayda gi mag ñi ñàkk fayda ñenn ñi nekk ci télévision bi seytaane dugg leen ñuy fàcc di lëmbal mel ni ay jigéen laa lay wax nii lu waral loolu parce que lii boo koy dund da ngay ñàkk fayda loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bagage a ngi nii boo xam ne amul benn njëriñ bu lu yàq suñu diine rek xoola xàmb yi tegg sàdd bi yaa ngi dégg jox ko wala nga dugg ci oto bi yaa ngi dégg xoolal fi mu nekk nii lii ngay gis ne xoolal xaatim yi ngay gis ni kat lii nii moom mooy ay xaatim lii la ñuy dugal ci ndombo yi di ci nax nit yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gàllaaj buñ ko xamoon dëgg-dëgg xam kon gàllankoor lañ koy wooyee ndax dafay gàllankoor sa diggante ak sa borom boo ne yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wax ji du nekk dëgg lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal soo ko waxee yàlla mu nekk dëgg rek yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqim waaw boo ko waxee yàlla ku la rajo bi boo ko waxee yàlla nañ ko sori parce que boo ko laalee rek day maas dégg nga boo ko waxee yàlla mu nekk dëgg yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqim amul benn problème te bu la yàlla tegee ci yoonu njub da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon mbokk yi nañu seetluwaat benn wax rek ngay wax yàlla mu nekk dëgg rek mu daal lay defar maanaam boo jàngee Faatiha bàyyi si ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal bu fekkee ni dëgg la yàlla subhanahu wa taala dana la teg ci yoonu siraatal mustaqim bu la tegee ci yoonu njub da ngay nekk nit ku baax di bañ lu bon di bëgg lu baax di bañ lu bon di bëgg lu baax kon nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi liggéey la ñu nii boo xam ni du tey de liggéey bu yàgg la parce que daara yi nga gis nii def na ay at yàgg lool day soog a egsi fii rek ndax ñun xeex xërëm ak njabar moo ñu jógal njabarkat yi ci boppam lañ bëgg a génne Sénégal loolu mooy ndax nit ñi sonn nañu doomu aadama yi tumuranke nañu ñu ngi yàq seen liggéey yi di yàq kër yi fi mu nekk nii tey jii jigéen bu ci bañ wujju da ngay dem seeti njabarkat yi ñu wujju njabar sa wujju ba mu dee wala mu génn dëkk bi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk affaire wujjante man tey xoolal ñun fu ñu neex la ñuy taxaw di nga njabarkat yi ñu ngi may dégg njabarkat yaa ngi fii ñu ngi ci kër yi fi mu nekk ni tey jii fii ngay gis ni réseau bi am na njabarkat yi fi nekk ñu ngi may dégg bu baax bu fekkee mën nañoo korte maa ngi tudd Mamadou Lamine Diop judd ci le 23 mai 1960 yóbbu ko njabarkat bu la neex nga jox ko nga xool moom moo ci dee ndax ñun yàlla la ñu àndal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi amul benn njëriñ laa lay wax ni lii ngay gis nii amul benn njëriñ bu dul yàq suñu diine rek dañoo bëgg nag mbir yu baax dañoo bëgg jàppalante ak yow dañoo bëgg yàlla subhanahu wa taala mu dimbalante ak yéen loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ma ne gis ngeen ni bagage yi ngeen di gis ni ay bagage la yoo xam ni dafay dalal xel yàq sa diine bépp sëriñ bu ngeen gis muy dund lii da nga xam ni kooku jinne la àndal ndax gàllaaj boo gis maanaam jinne moo koy topp amul benn warante gàllaaj boo mën a gis rek ak lu mu mën a mel maanaam jinne moo koy topp soo déggee diw gàllaajam toj na la muy tekki mooy jinne yi àndoon ak gàllaaj gi moom moo dem loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk léegi nag jinne yi comme gàllaaj yi ngay gis ni amoon na ñu xamoon doon def ay affaire ak xawla xamb yaa ngi nii loolu ci gis jinne la ko woon mais bu ko jinne xasee woon gannaaw day mel ni piilu jeex day mel ni portable bu vide loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bagage yaa ngi nii ay jinne ci nekkoon ana jinne yi ci nekkoon ana ñu koy liggéey dama ne jabarkat yi laa wax bu fekkee ni wax ngeen dëgg kaay leen ngeen layal lii loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kaay leen ngeen layal lii ngeen ñëw layal lii bu fekkee ni wax ngeen dëgg génn leen kër yi ngeen ñëw taxaw ni Mamadou Lamine Diop waxoo dëgg loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk doo gis kenn ku ñëw fii maanaam pour layal lii doo ko gis mukk doo gis benn njabarkat bu ñëw fii na am ful la taxaw ne day layal lii jamais kooku làqatu rek di noggatu nit ñi rek lekk seen xaalis lekkatu riba yi bu bala ñuy dee dañuy sonn kenn ku ci nekk fi nga toog ngay def li ngay def amuñu benn njëriñ yàq rek lañ fi nekkee tas sëyu jàmbur yi nopp jigéen ñi dàq nit ñi seen place tëj boutique yi yàq tefes geeg marché bi loolu moom mooy li nga xam ne mooy seen liggéey jabarkat yi ñoo bon yàlla dafa waxoon nañu leen rey kii bind moo ci gën a garaaw nag
kii bind nii borom xaatim bi moo gën a garaaw ñëpp laa lay wax nii amuñu benn njëriñ mënuñ dara léegi ñu ne waxal nii nit nag jinne yi ñoo bokk fu ñu jaamoo yàlla noo koy xamee boo demee màkk julleekaay gële ngay gis nii bu aj jotee jinne yi ak nit ñi ñooy bokk benn aj amul aj passé ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nit nag jinne yi la yàlla sant jaamu yàlla kon ñoo bokk benn aj jour ñoo bokk ni ñuy umra léegi nag jinne ci boppam bu waxtu julli aj jotee jamono bi nit